assalamu alaykum wa rahmatullah no ngi len di nuyu bu baax di len ziyara gannaaw loli sen nafile guddik tay gi di guddik fukkel gi ak ñatt ci wéru koor serigne chouaib mbacke neena ku ci julli ñaari rakan bu ci ne nga jang fatiha ben yoon jang khun huwallahu ahad basaru jeex juroom yoon ku def lolu dess nako ci tabaxal ñenne lu reey ci aljana ta moy palais bu reey ci aljana bo xamne dana am juroom ñaari neeg yo xamne lepp wurus lay doon te yit neeg bu ci nek dana am jooni lal bu ci nek soxna dana ca nek dess nako ci bindal itam tiyabay ku wor ñaar fukki at ak ku julli jooni raka yalla nanuko yalla man lo tanu def ko namuko tamo mu nangul nuko fulal nuko lakal nuko fu yaq yegul barkam cheikhul khadim